sëriñ bi moo ma ko sant nee na naa ko ko defal faa'ilan ana taalibe cheikh yi gisuma leen na ñëpp ni nii ñu màggal cheikh Seydi Ahmed Tidiane faa'ilan nan ko wax ci wolof soo wee ci wolof kon ci xol lay xaraf déglu naa bi ci ngel ay bitax ci garab ñuy tawat na nga diil am li ci moo ko gas waxate ko bitax naan ko ndax mar wutar waa ko rey bi bitax naan ko man xaaju ma wulu ma fatami di way bii di jooy kurkutug soo amul fatuxu nag doo jaxam ku bëgg Cheikh Tidiane Chérif faa'ilan nanu ko wax ci wolof ngay soo wayee ci wolof kon ci xol lay xaraf déglu naa bi ci ngel ay bitax ci garab ñi tawat na ne diil ab licin moo ko dami bitax nanu ko ndax mar wutar waa ko rey bi bitax nanu ko man xaajuma wóolu ma mii di way mii di jooy kurkutug soo amul fatuxu nag doo jaxam loxo ko seeni jooy moo yëgal si xol wi ci man moo taxit maa ngi safu waaju def maa ngi leen na xanaa yéen da ngeen dul nelaw yéen bi tax yi ñu naan dootul wax nanu ko laf foofu gisu kuy nelaw ak jafeelam matul su jafeelam ma toog ay bëtam sax dara loxo ca kaw danoo sim nelaw ay kuy wax leen doonu saf kuy nelaw yaa ko dal ñun sunuy bët du raf dunu nelaw danoo sim nelaw kuy nelaw doonu saf kuy nelaw yaa ko dal ñun sunuy bët du raf Seydi Ahmed danoo sim nelaw kuy nelaw doonu saf kuy nelaw yaa ko dal ñun sunuy bët du raf dunu nelaw danoo sim nelaw kuy nelaw yaa ko dal sunuy bët du raf sama waaji dunu sim nelaw dunu nelaw doonu saf dunu nelaw yaa ko dal dunu nelaw dunu nelaw danoo sim nelaw kuy nelaw doonu saf yaa ko dal sunuy bët du raf muy bi ndax de di jooye yelil ñun ñi lañu fa way Serigne Cheikh Tidiane moo ko jël mag du gas Serigne Sidi Ahmed Sy Jamil nee na naa ko wayal yaa am jaloore fi amul ko sopp Serigne Sidi Ahmed Sy Jamil yaa am jaloore yaa am nga ni lekk may yaa rabbi yaa jara way yow Cheikh Tidiane sa ruugi mooy këpp yi xam-xam yu sell yi wasabiyaatu yi est-ce que Cheikh Tidiane sa ruugi mooy këpp yi xewaliyaatu yi ak wilaaya ak may yow Cheikh Tidiane yeneen ba tàllal na baaraamum di gëm baaraam ba jësus di wax ci sa ruux lu kéemaane yeneen ba nee na la waral naa la lii ku la gëm te am ja pas-pas su deewee tabli duwaa mboolem wali yi man naw naa leen te yàlla bu baax soppe Aziz Ndiaye dégguma leen mboolem wali yi man naw naa leen te yàlla bu baax naw ba jaayal te na ak Cheikh Tidiane yéen gaa yi Cheikh yi xanaa lii day na mbette lii day na tegtal xanaa lii day na yaakaar soobu yanu Tidiane ya Cheikh Ahmed Tidiane bu Salimina tofeel gi démb la foofee waa dina maan Cheikh Tidiane ci yëpp yaay di ko moom Cheikh Tidiane nguur yëpp yaay di ci toog kat mi yaa moom Cheikh Tidiane sama xol bi yow yaay di liggéey ana taalibe Cheikh yi gisuma leen sunu xol bi yow yaay
man maa ngi ñaan képp ku nekk ci tant bi te sopp Serigne Sidi Ahmed Jamil na ñëpp taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Tidiane sama xol yi yow yaay gibe Cheikh Tidiane mbégte mi may bég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas jaama ngi man aw ma Cheikh ku dul yow li may kilew teleem yaakaar naa la Tidiane li may kilew teleem yaakaar naa li may kilew teleem yaakaar naa la Tidiane ay Cheikh Tidiane sarax ma jàpp ma jàppal ma te jàppale ma te ëllëg bu ma seetaan Cheikh Tidiane nga foot ma rabal ma lil ma dëgg ak kanama loxo ca kanama foot rabal ma lil ku sopp Cheikh Tidiane Chérif sa loxo yi ca kanama foot labal soppay Abdoul Aziz Ndiaye nga foor labal soppay Abdoul Aziz Ndiaye nga foor labal soppay Abdoul Aziz Ndiaye nga foor labal Oustaz Modou Fall foo labal yaay borom yëppal sama waa ji yow lay bégal nga foo labal yaay borom yëppal sama yëppal Modou Fall yow lay wayal nga foo labal yaay borom yëppal Oustaz Modou yow lay wayal nga foo labal Abdoul Aziz Ndiaye nga foo labal Sidi Ahmed Jamil lay wayal nga foo labal Abdoul Aziz Ndiaye Sidi Jamil lay wayal nga foo labal Abdoul Aziz Ndiaye Abdoul Aziz yow lay wayal nga foo labal Abdoul Aziz Sidi Jamil dëgg la Sidi Jamil dëgg la foo labal ma sëñ Sidi nga foo sëñ Sidi labal ma Sidi Jamil yow lay wayal nga foo sëñ Sidi labal ma Sidi Jamil sama way sunu baabu Cheikh nga foo baabu Cheikh labal ma ay sunu baabu Cheikh nga foo baabu Cheikh labal ma Seydi El Hadji Malick mooy sunu baabu Cheikh foo baabu Cheikh labal ma mooy buntu bi àggale ma may fiir ba bëgge jannaatu ridwaan Cheikh Cherif be jërëjëf na ñëpp toog jërëjëf Oustaz Modou Fall jërëjëf ci waxtaan bu am solo bi